salaamaaleykum askanu Kër Massar donc yéen a ngi seen émission sama gis-gis fi nga xam ne mooy Kër Massar info comme ni ñu ko tàmm di defee dem xool yi fépp fi nga xam ne responsable politique mu ngi fa nekk Kër Massar donc waxtaan ak ñoom ci li nga xam ne mooy jëm ci li nga xam ne mooy les problèmes de Kër Massar mais également si parti yi nga xam ne moom lañ jiite doxalin bi et tout ça tey nag ñu am mbégte ñëw fi nga xam ne mooy Kër Massar Nord dalal ki nga xam ne mooy Paul Bass Mendy Paul Bass Mendy nekk as ndaw bu nekk si li nga xam ne mooy parti AFP au niveau de Kër Massar nag mu jiite fait au niveau départemental li nga xam ne mooy secrétaire politique AFP au niveau de du département de Kër Massar mais également bokk si membre fondateur jeunesse benn bokk yaakaar fi nga xam ne mooy Kër Massar aussi am ay poste de responsabilité si li nga xam ne mooy AFP au niveau communal ñu bàyyi ko mu présenté wu donc Paul ñu ngi la nuyu. maa ngi leen di lay sant. donc tey bu ñu doon wax mën nañ kan mooy Paul Bass Mendy d'abord. voilà tout d'abord maa ngi leen di remercier particulièrement Franck ci invitation bi nga xam ne moom ngeen ma jagleel yu rafetlu déjà ñu ngeen fi ñëw ñu leen ne daleen ak jàmm fii Boune. man nag yàlla dafa def maa ngi dëkk Boune depuis 12 laa fi ñëw. mais boo xoolee Boune dafa bokk ci commune ba mu nekkee Kër Massar ba mu nekkee commune fi la nekkoon ba léegi ça veut dire que Boune foofu lañ ko rattaché woon ñu dem ba benn moment Kër Massar ba mu nekkee département mu bokk foofu loolu mooy li nga xam ne peut-être mën naa ko wax ba ma dëkkee Boune ba léegi mais ñaareel Paul Bass en tant que tel peut-être présenter sa bopp dina xaw métti mais comme ni nga ko waxee maa ngi tudd Paul Bass Mendy yegg si fi Boune mooy année yi ma wax ñaareel bi jàngee Boune sama cursus scolaire yëpp maa ngi ko defee Boune ak Yëmbal ba mu fa jógee aussi tamit ci laa def sama secondaire ba ma paree aussi tamit ma spécialisé wu fi ma spécialisé wu nag mooy dans le domaine du bâtiment yàlla def ma nekk un technicien présentement li nga xam ne moom laay exercer mooy en tant que entrepreneur du BTP yàlla def na nag maa ngi ci def li ma mën loolu mooy li nga xam te mën naa ko présenter sama bopp pour l'instant bu fekkee tamit am na leneen loo xam ne peut-être bëgg nga ko xam pare naa pour mën a répondre à toutes les questions. D'accord donc merci donc da ciy baax ñu askan bi lay seetaan mën a xam kan mooy ki nga xam ne mooy Paul. Sans plus tarder Paul AFP Kër Massar c'est quoi le problème AFP Kër Massar. bon en fait. inexistant quoi même si AFP moom amul Kër Massar. waaw bon peut-être moi je vais pas aborder ci sens bi nga ne AFP quel est le problème moi je pense que AFP va très bien parce que ñun ñi nga xam ne ñoo nekk ci parti bi ñun ñoo mën a wax li nga xam ne moo fi nekk. yàlla dafa def nag bon politique moo doon loo xam ne dafa doy waar nit des fois dina waxal nit loo xam ne peut-être du maîtriser carrément les tenants et les aboutissants mais ñun au sein de l'AFP ñun ñi nga xam ne nekk nañ fi AFP va très bien et ñu ñuy jàpp ne peut-être noonu la parti di doxee parti moo ngi dox nu mu war a doxee dafa fekk ni nag mbir moo gis rek contexte moom moo tax mu am na ñuy doxalee loolu moo waral peut-être suñu doxalin bii ngeen di gis mais pour wax la dëgg AFP va très bien. D'accord bon suñu nee AFP au niveau de Kër Massar quand même Paul yi xam nga gën a xam ne fu mu toll nii mën nañu wax parti yëpp mais tey boo ko dajal si mbedd bi ne ko yan parti moo am fii nii Kër Massar. AFP mën naa ni sur 10 personnes benn moo la ko siy wax donc loolu ñàkk liggéey la si ñi nga xam ne ñooy les responsables politiques yi nekk Kër Massar. wala voilà li ngeen seey ci li nga xam ne mooy benn bokk yaakaar moo indi loolu parce que gis nañ même au niveau national. avec votre leader muy Niass. ba tey bon loolu foofu problème mën naa ne fa la njëkkee donc di wàcc ba ci suuf. est-ce que du loolu moo waral tey pour ñu wax AFP c'est tout à fait un problème. non en fait de loolu xam nga man du ma ko jàppee noonu parce que man li ma gëm mooy parti dafa am nu muy doxee. te ñun nag ci logique boobu la ñuy doxee mooy lan boo xoolee au niveau de Kër Massar jàpp nañ ne peut-être le fait que ñuy ñëw ci coalition moom moo tax on est passé inexistant
mais ñun ñoo ngi def li nga xam ne loolu lañ mën ak li ñu war ci parti ak li ñu war tam ci coalition bi ñu ngi koy def ñaare bu si xam nga boo nekkee ci coalition dafa am loo xam ne da nga koy respecté ñun ñoo ngi def suñu wàll parce que boo seetloo AFP mën naa ne ci la coalition de Benno Bokk Yaakaar mën nañ ne moom mooy deuxième force bi parce que quand on parle de l'APR AFP nga ciy teg donc nag bu fekkee peut-être jàpp nañ ne au niveau de Kër Massar AFP inexistant élection yi passé wanewul loolu élection yi passé li mu wane mooy ñun AFP ba ñu génnee ci élection locale yi demal suñu bopp am na loo xam ne am nañ ko te loolu day wane ne déjà am nañ représentativité fii par contre nag dafa doon parti boo xam ne ñun dañoo yar mooy lan ñun dañuy respecter li nga xam ne mooy les lignes du parti du ku nekk rek fu la neex ngay taxaw wax booy wax dafa am noo war a waxee booy taxaw tam dafa am taxawaay booy waxee ça veut dire que parti moom moo lay yebal ne la lii ak lii nga war a def ñun nag suñu taxawaay dafa nekk ni ñun directive yi nga xam ne joxe nañ ko ci kaw di ko wàccee ci suuf ñun loolu la ñuy doxal moom moo waral ba suñu président Niass jëlee li nga xamante ne mooy suñu parti ne dañuy coaliser ak le président Macky Sall mooy la coalition Benno Bokk Yaakaar ñun loolu la ñu wàccee à la base moom moo waral aussi tamit comme moom génne ko ci kaw ñun tam parewuñu si tam pour génne ko fii ci suuf loolu moo waral ñun def nañ li nga xam ne moom lañ war a def non c'est pas que lu mu wax c'est ok noonu la AFP di doxee non AFP du doxee noonu critiqué nañ ko boo xoolee ñu bëri loolu tax ñu génne li nga xam ne AFP di ay kàngam yoo xam ne tey vraiment mën naa ne poids lañ amoon biir parti bi tey buñ gisee mel ni buur di bu mi lu mu décidé mooy am donc ñoom it dañuy décider dem xoolali seen bopp est-ce que du loolu tamit du gàllankoor bi nga xam ne mooy parti non man du ma d'accord ne peut-être noonu la parti du doxee xam nga parti boo gis rek dafa am ay instance ku ci nekk boo amee cër rek keneen sa morom tamit am na cër li nga xamante ne mooy ay mbir bu ñu koy def dafa am fu muy jógee am ba fu muy wàcc léegi nag li nga xam ne peut-être dañ koy def dañ koy waxtaanee dañ koy tënk dañuy d'accord ci lii la ñuy def loolu nag directive bu parti bi ça ne veut pas dire que amul démocratie am na démocratie parce que ku ci nekk am nga liberté kaddu démocratie am na parce que man mii di wax ak yow déjà maa ngi nii di wax ñaareel bu si li nga xam ne dañ koy décider suñu parti amul dara loo xam ne day xew te mu concerner la jeunesse wala soit mu concerner département Kër Massar te man du ma ci teew ça veut dire que man am naa temps parole di wax am naa sama xalaat boo xam ne dama koy jox mais nag nit da ngay nangu ñu jiite la aussi parce que tam mënoo nekk ak kilifa bi jiite la pare peut-être bu nee nañ def lii yow nga ne da ngay def leneen finalement day mel ni désordre te désordre baaxul ci mbir. yow vous ne faites pas partie des jeunes yoo xam ne dañuy taxaw ne kilifa gi donc dafa war a nangu ñu koy wax dëgg kilifa gi dafa war a dem bàyyi ñoo parti bi. bokk ak si jeunes yi di wax loolu. non man du ma ne kilifa bi warul dem waaye tam buy dem da koy teg ci ay conditions parce que tam kër tam boo koy bàyyil da nga koy bàyyil koo xamante ne leer na kii buy dem. booy dem dina mën a yor kër gi parce que man du ma bokk ci ñooñu nga xam te ne dañuy ne dafa war a. problème pour AFP yéen xalaatoo leen ne amul kenn koo xam ne mën na yor parti bi. non donc à part Niass si amul non ça ne veut pas dire que keneen mënut a yor parti bi c'est que li ma bëgg a wax mooy exemple ñooñu noonu ngay wax noonu yëpp ku ci mën a doon fii ni muy man muy keneen am nga prérogative wala soit am nga ay capacité yoo xam ne peut-être suñ la joxee parti bi parce que suñu leaders yi bari na mooy comme la ko wax dafa am foo xam ne affaire yi fa la toll am ay leaders bien affirmés yoo xam te ñu ngi fii au niveau du parti ñoo xam ne ñëpp xam nañ leen ñoo xam ne mën nañ yor parti mais ça ne veut pas dire que suñu secrétaire général muy monsieur Niass du dem déedéet waxuñu loolu mais am nañ ay cadres yoo xam ne ñu ngi fii parti bi tey jii bu fekkee yàlla dem na ba ñu dem congrès mais ñu koy yor am nekk nañ fi. nekk nañ fi fan la mujj parce que annoncé woon ngeen fi congrès pourquoi congrès bi kenn kii wu ko wala toujours yéen a ngi si logique gu non nañ ko fi bàyyi rek mu ko. non déedéet nekkuñ ci logique gu non parce que xam nga dañoo nekkoon ci ay élection dañoo jóge d'abord ci élection locale. jóge ci élection locale ñëw élection législative déjà ñu ngi nii di demaat HCC c'est que pour wane mbir tam bu fekkee da ngay ànd ci mbir bu fekkee dafa am nu ñuy doxal dafa am nooy doxalee parce que ñun mënuñu naan dañuy dem congrès te élection législative yi nekk fii élection locale yi nekk fii ñi nga xam ne ñi nekk ci benn dynamique Benno Bokk Yaakaar mouvance présidentielle ñi bàyyi ko fa naan dañuy dem congrès mbir boo gis dafa am logique. di ngeen def congrès quand même mois de juillet. waaw bon waxoon nañ dañuy dem congrès mais xam nga loo gis rek xam nga mën nañ def di ko defaraat mais ça ne veut pas dire que duñ dem congrès waxoon nañ ko juillet mais dafa am ay réglages yi nga xam ne dañ koy def parce que tam bu ñuy def congrès du ñaari nit donc ñoo koy def c'est au niveau national dañuy convoquer les secrétaires régionaux ñoom ñëpp dañuy ñëw ak képp ki nga xam te am nga cër bu mag di décider ci parti bi ngeen mën a toog ñu mën a def li ñuy wax congrès boo xam ne ñëpp dañuy d'accord ne kii la ñuy jébbal parti bi su ko defee ñëpp mën cee ànd mais ça ne veut pas dire que duñ def congrès parce que pas bi pare na pour joxe parti bi parce que am na ay jeunes yu compétents yoo xam ne mën nañ yor parti bi te bu ñu yoolee parti bi tam Sénégal yëpp dinañ xam ne AFP bi ñu wax dee na AFP deewul
gars yi ñoom ñoo ñu bëgg a rey te ñun deewuñu. non non AFP deewul. AFP deewul c'est que c'est des dires non en fait waa Kër Massar mën nañ wax loolu mais sànq mooy li ma la wax déjà nee naa la sànq élection yi passé wanewul ne dee nañ parce que gars yi dañu daan ne bon AFP n'est pas représentatif AFP amul ay militants peut-être du ñu feetal calando loolu yëpp daan nañu ko wax mais élection yi passé on est sorti avec presque 1208 voix 1238 voix avec 2 conseillers te ñoom dañoo jàppoon ne AFP dem après nag lañ soo comprendre ne non ndekete AFP am na solo moo tax bañ demee élection législative yi mais fexe nañ tout ñi delluwaat fi nga xam ne loolu mooy li nekkoon parce que nit bu ko xeeb parce que mën nga jàpp ne peut-être masse bi di ànd ak yow ànd na yow mais y a ce qu'on appelle la majorité silencieuse te ñun ñu ngi liggéey ci suuf liggéey boobu ñu liggéey nag amul bruit amul dara ñun dañuy liggéey parce que ñun ñuy liggéey mooy suñu communication lañ yor nekkuñu def folklore di def dara parce que ñun lu ñu gëm moom mooy liggéey te c'est à la base lañ koy def te ñun ci loolu lañ nekk di dox wax dëgg yàlla AFP va très bien et suñuy responsable yi nga xam ne ñoom lañ dénk ay cër aussi tam ñoo ngi koy doxal ni mu waree ñun peut-être loolu lañ mën a wax li nga xam te mooy li nga xam ne existence AFP pour wax nit ñi ne AFP moo ngi fii et demul fenn. D'accord. Voilà. Donc tey bu ñuy wax Niass loolu c'est au niveau national. léegi bu ñu ñëwee tey AFP au niveau départemental. balaa sax ñuy dugg ci li nga xam ne mooy coalition bi. au niveau départemental seen njiit bi kan la encore Babacar Diassé. waaw Babacar Diassé oui Babacar Diassé. candidat. donc si local yi et tout ça. législative yi ngeen ànd ak Benno Bokk Yaakaar. alors ban bilan ngeen mën a tirer ci li nga xam ne mooy d'abord élection locale yi ngeen génn. balaa ngeen di dugg ci li nga xam ne mooy législative yi ak perte bu rëy bi nga xam ne perte ngeen ko au niveau de Kër Massar. bon comme ni nga ko waxee déjà damay aborder ci sensu local yi déjà local yi comme ni nga ko waxee ñun au niveau de l'AFP surtout suñu coordonnateur di suñu secrétaire général di Babacar Diassé moom mi nga xam ne wax dëgg yàlla moo ngi nekk di abat liggéey bu colossal vraiment mu def liggéey bu am solo mu nekk un grand fédérateur man nag pour wax la dëgg man c'est mon mentor en politique. parce que yàlla def na dafa doon nit ku am conviction gëm lu muy def gëm parti bi ba mu nekkee ci parti bi du tey donc defal na parti bi loo xamante ne parti bi defalagu ko donc nag il faut que des fois ñuy gëstu tam leader yi daf ci am solo mais nag bu fekkee dañuy ñëw ci bilan wu local yi li nga xam ne moom moo xew mooy ñun bilan satisfecit lañ ci am xam nga lu tax parce que ñun déjà mooy li ma contexte bi ñu dem woon dafa xawoon a métti mooy dañoo nekk ci commune. amoon loo xam ne dañ ko yàgg def ak Benno Bokk Yaakaar ñun depuis ba coalition Benno Bokk Yaakaar juddoo ñun booba léegi ñun ak ñoom gagné nañ ay élection yor nañ mairie bi ñun ak ñoom liggéey nañ mais ñi dem ba nga xamante ne dañoo jëm ci départementalisation mooy découpage bi après Kër Massar nekk département ñu lu ñu constaté mooy dañoo ne ànd boo gis ànd nawle dafa am solo dañuy nawlante mais dañoo gis ne ci élection locale yooyu noonu li nga xam ne mooy les 6 communes du département dañoo gis ne waa APR dañoo jël lépp ngaar daajoo ko ñun ñi ne pour ñun teguñu ko ci yoon parce que c'est doo tamit du ma ne mu équitable mais dafa war a respecter le minimum mooy lan les 6 communes bu fekkee jël nañ exemple les 6 communes jox APR fii jox APR fii au moins ñu jox les alliés parce que y a pas que AFP moom moo nekk allié parce que y a PS y a d'autres partis qui sont là léegi nag au moins su fekkee jël nañ 5 communes wala ñu jël 4 communes au moins nañ jox yeneen parti yi au moins tam ñu jiite yeneen commune mais gars ils ont dit ñett APR ngar daajoo yëpp ñun nag c'était une question de survie politique parce que ñun mënuñu nekk li ñuy représenté. nañ leen aussi comme li ñuy wax tey yaa ngi koy wax tout à l'heure AFP am na fi dara Kër Massar amu fi dara Kër Massar est-ce que loolu tamit jéewul seen bopp yi ñu ne ñii non jarul ñu leen di jox bu ñu leen joxee tam dañuy perte ndax kenn xamul leen Kër Massar. moo tax nag loolu moo nekkoon erreur monumentale bi parce que déjà loolu mooy erreur déjà yaa ngi defee préjugé te xamoo exactement mais résultat yi prouvé na le contraire parce que pour man li nga xam ne moo rafetoon parce que appareil Benno Bokk Yaakaar que ce soit xam nañ ko wala xamuñu ko et Diassé kenn du naatable ne xamuñu ko fii amul benn leader boo xam ne da ngay taxaw nga ne xamoo Diassé peut-être da ngay wax lu la neex rek mais Babacar Diassé amul kenn ku ko xamul fii ci département bi léegi nag moom bu fekkee dañuy séddoo communes yi exemple du ma ne sax séddoo mais bu fekkee peut-être dañoo ne commune département wu Kër Massar 6 communes la bu ñu jox au moins nañ jox alliés yi ñun nag ñëpp nekk ci commune nord ñun ñu bëggoon au moins ñu jox ñu Kër Massar nord mais ci diggante bi gis nañ li fi jot a xew ba ñu gisee nag jox nañ ko ki nga xam te mooy madame la ministre Assome Diatta di ko nuyu de passage bañ ko joxee ñun tam ñu jël suñu responsable parce que ñun c'était une question de survie comme sànq ni ma ko wax parce que ñun bu ñu demuloon élection gars yi duñu xam ñun lu ñuy posé ñun nag pour wane suñu bopp
il a fallu que ñun ñu décarcassé wu dem élection avec toutes les difficultés yi nga xam ne rencontré nañ ko pour mën a nekk candidat mais yàlla mu ngi ci côté ñi nga xam ne peut-être ñu jub lañ yàlla fexe na ba suñu candidature jàll na si jàmm on a battu campagne avec les moyens de bord et bañ ciy génn tam génn nañ ci ak loo xam ne satisfaisant li mu mën a wax daal en grosso modo ci élection yi locales yi wax dëgg yàlla ñun génn nañ fi ak satisfaction bu am solo parce que bañ ci génnee aussi tam gars yi xam nañ ñun tam lan la ñu capable boobu ba léegi nag bu njëkk doon nañu wax AFP mais léegi duñu wax AFP existé tul xam nañ ne AFP gàllankoor yi nga xam ne am na au niveau local yëpp c'est parce que benn bokk yaakaar doxalu lu mu waroon doxalu. non doxalu ko ça mooy il faut le dire doxalu ko parce que bu fekkee dañuy wax ci contexte département Kër Massar rek doxaluñ ko wax dëgg yàlla parce que mënoo ànd ak say nit depuis 2012 ngay ànd ak ñoom ngeen di cheminer ensemble luy ñëw ngeen jël ngar daajoo ko mais du ñoom ñoo fi ëpp xam-xam mais du ñoom ñoo gën judd aussi te ba ñuy nekk fii ñoom itam ñu ngi fii xam nañ ko mais itam moom li gën a rafet mooy bu ñuy taxawul ko département mais ku ci nekk nañ ne ah lii mooy mbir yi nañ jox ki nga xam ne favorable na fii ñu jox ko soo ko defee ñu gagné mais gis nga liñ ci génnee mooy défaite yoo xamante ne finalement avec la division finalement jox nañ ko ñoo xamante ne mooy loolu. Kër Massar Nord également benn bokk yaakaar ASOM la. donc ASOM nekk Nord yéen di ngeen naatable seen bopp ak ASOM tey ji bu ñu newoon acca mu ngi nii récépissé bi ngi nii yéen ak ASOM xalaat ngeen ñu jël récépissé bi jox leen ko bàyyi ASOM. non si xalaatoon nañ ko. en termes de représentativité. non duma attaqué sax sama jigéen muy Madeleine Assome Diatta que j'ai énormément de respect pour elle et d'ailleurs sax maa ngi koy féliciter wax dëgg yàlla ku am courage la ku jara jàppale la aussi tamit et président na ko bàyyi xel trop parce que c'est une chance pour Kër Massar waaw non déedéet yàqaluñ ko parce que xam nga lan la da ngeen ñëw ànd ak moom li nga xam ne moom la njiit bi décidé ngeen ñëw ànd ci loolu kon heure bi est-ce que du fekk ngeen toog sax bokk ak moom liggéey bi mais yéen da njiit gi dafa décidé ngeen ne da ngeen demal seen bopp pare toogaat fii ne yéen a ngi félicité nit ki alors que yéen a tax tey ji lu ko dal ñëpp dal ko bu doon ñëpp dañoo ànd ak moom kenn waxatu ko peut-être kon bu gagné mais kenn àndul ak moom yéen ñëpp ku nekk beru dem jël sa yoonu bopp après nga toog fii nga ni yaa ngi félicité non c'est que li ma bëgg wax xam nga mbir moo gis rek contexte la xam nga élection locale n'a rien à voir ak élection législative bu fekkee ñëwaguñ ci li ma la bëgg a wax mooy ñun local yi déjà ñun mooy li ma la wax affaire yi bu fekkee jaarul yoon forcément ku ci nekk jël respect parce que ñun ñëpp dañoo nekk ci ay parti te ku ci nekk dafay respecter morom moom dafa nekk ci parti ñun ñu nekk ci parti ñun nag li nga xam ne ñun moom la ñu gëm mooy ñun en tant que ay leader aussi ñun duñu bàyyi aussi tamit suñu politique nax saay parce que ñun am nañ loo xam ne au moins ñu ngi koy représenter fii au niveau de Kër Massar ñun moom moo war a ñu jël suñu responsabilité mais ça ne veut pas dire que moom personne moom moo ñu dérangé personne am dérangé wuñu mais ñun en tant que aussi tamit ay politique dañoo am droit exister mooy lan mooy ñun dañuy wan ne tam waa Kër Massar parce que ñun li ñu indi woon moom peut-être dafa am programme mais ñun tam dañoo amoon suñu programme ñun jàppoon nañ ne bu ñu yoree commune bi peut-être ci lay gën a ñàng parce que indi woon nañ programme amoon nañ discours amoon nañ projet bien défini boo xamante ne pare woon nañ pour développer Kër Massar mais comme affaire yi jaaree noonu ñoom ñu jox ko ñun tam ñu jël suñu responsabilité et loolu duñ ko regretter waaw ça ne veut pas dire que nag bon tey ñi ñuy seetaan parce que wax nga ko sànq ci say wax parce que je sais pas logique bi nga waxee rek moom laay suivre dëgg la xaw ma ndax vous avez très bien préparé cette émission pour toog fii pour mën a wax ci micro Kër Massar info yi ci sama gis-gis tey boo nee ñun njiit la ñu am muy Niass bu jëlee décision nañu lii la ñu dañuy topp loolu ba wàcc ba ci suuf parce que nit il faut nga am njiit daa ko fi wax léegi tey ñu toogaat gis la nga seey ci biir benn bokk yaakaar décidé nga ne yow du ma ànd ak ci li benn bokk yaakaar décidé damay demal sama bopp loolu c'est paradoxal seen njiit dafa seey si benn bokk yaakaar bu ko Macky waxee da koy def parce que mooy njiitam tey yéen au niveau local foofu lañ leen doon xaar qu'on se dise la vérité ngeen jël seen yoonu bopp mu jur lii pour Kër Massar pertoo leen mu perte benn bokk yaakaar perte c'est vous non man duma ko jëlee comme sens bi nga waxee parce que damay ne ñun du question ñun donc ñoo tax benn bokk et du question tamit dañoo jël suñu bopp seeyal ko kii APR ñun seeyaloo suñu bopp seeyal suñu bopp mooy ça ne veut pas dire que parti bi existé wul parti bi dafay exister bel et bien donc ñun seeyaluñ suñu bopp ñun lu ñu def mooy dañoo respecter li nga xamante ne loolu la coalition bi nekk di def mais nag il faut nga comprendre élection yi bokkul élection dégg ma ne élection yi bokkul xam nga contexte local nawetaan la maanaam nit ki la ak goxam ñoom ñoo contact direct la boobu bokkul dara ak enjeu national parce que boobu man tey ji mën naa nekk un acteur de développement bañ a sax nekk un politique mais amal njëriñ sama gox mais ma présenté wu et loolu yaakaar naa bañal lu ko kenn parti yëpp boo xoolee exemple au niveau de l'APR am na ñoo xamante ne déjà ñoom commencé woon nañ
génn di def seen i candidature bopp te kenn waxu leen dara te pourtant ils sont de l'APR ñaata candidat la ñu amoon. pourquoi pas ñun exemple au niveau de notre parti aussi tam mu amee multiples candidats donc élection locale bokkul dara ak contexte national muy élection nationale. donc ñun loolu moo taxoon ñun ñu dem léegi nag ñun suñu dem dañoo am fu baax fu ñu ko tegoon. mooy lan contexte bi moom moo tax. voilà perte ngeen. ki ngeen war a àndul moom it perte na est-ce que après loolu woo ngeen ko jéggalu ko par rapport ak situation bi. non perte ñu deuxièmement aussi itam tooñuñu ko tooñuñu ko parce que moom ak philosophie itam la ko war a jël te ñun ñi ak philosophie lañ ko def parce que ñun ñëpp ay politique lañ donc amuñu dara loo xam ne def nañ ko loo xam ne bokk na ci jàpp ne parti ñun ñoo ko yaakaar parce que ñun yoruñoon defetam yoruñoon aussi itam victoire am mais ku ci nekk da ngay am looy indi pour mu mën a am lu mu nekk mais nag contexte mayewuloon ñun ñi ànd moom moo waral ku ci nekk demal boppam mais tam contexte ba mu demee ba favorable pour ñuy ànd mu nekk enjeu national ànd nañ mais amuñu dara loo xam ne peut-être dañ koy def loo xam ne ci élection defoon nañ ko ci élection locale yi di ko jégal mu doon loo xam ne peut-être dañ ko gaañ amuñu dara loo xam ne def nañ ko dañoo jël juste suñu responsabilité pour wane ñun itam dañoo nekk ci parti te suñu parti tam am na nu muy doxale ñoom nangul nañ leen waa APR ñu am ay candidats yu bari ñoom tam suñu niveau aussi war nañ ñun nangul tamit ñun ñu nekk ñi am ay candidats yi nga xam ne ñun ñoom lañ jàpp ne peut-être ñii bu ñu demee compétition mën nañu am lu ñu indi. D'accord. Alors toujours ñu des ci wàllu local yi. bi ngeen pare ci local yi après def ngeen évoluer ngeen donc def ngeen bilan xool local et tout ça léegi bi ngeen defee bilan bu pare fan ngeen gis na ngeen moo sooxe ci seen wàllu liggéey ba tax tey li ngeen bëggoon amu leen ko ba ngeen desee ba ngeen am lu toll ñaari conseil au niveau de Kër Massar. voilà ñun peut-être ñun li nga xam ne sax du ñu ne lépp jaaru yu kii négatif na parce que ñun dañoo jàpp ne mooy sànq li ma la wax bilan bu positif la mais nag lépp loo gis dafay am bémol parce que booy dem tam ci xare dafa am arme yoo xam ne da nga koy yóbbaale arme yi nag mën nañ jàpp ne exemple ñun à notre niveau ñun ay jeunes lañ ñoo doon débrouiller suñu bopp parce que on n'avait pas les moyens amuñu woon ay moyens ñun suñuy moyens bopp lañ doon jël di campagne Kër Massar dañoo dox Kër Massar yëpp suñu daal yëpp yàq comme ni ko gars yi di waxee ñun li gën a garaaw ci campagne bi les gens pensaient que même AFP nekku fi les gens pensaient même que nous passons inexistants parce que on passait inaperçu gars yi ñu ngi dox di yor seen i oto yu rafet seen i moyens de campagne yu am solo mais ñun bokkuñ ñun dañoo préféré waroon jël communication dem ci nit ñi def ay proximité di waxtaan ak ñoom loolu moo waral tam ba résultat yi génnee gars yi affaire daf leen bett parce que dañu fu ñu jaar mais ñun bokku ñoon ci ñooñu noonu nga xam ne dañoo yoroon seen oto fu nekk ñi défilé fa fu nekk parce que amuñu woon ko ñun li ñu amoon mooy suñu discours ak plan bi nga xam te ñun amoon nañ ko projet bi nga xam ne amoon nañ pour Kër Massar pour au moins mën a doxal Kër Massar moo tax ñun en grosso modo mën nañ ne ñun bilan de satisfait lañ am mais nag lépp loo gis dafay amee difficulté ñu àndal et nous on assume parce que ñun ñoo pare pour def politique pare xam nañ sacrifice yi ci nekk et sacrifice yooyu lañ doon def voilà. D'accord donc deux conseillers yi mën naa ne bokk tey jii muy Kër Massar village di fi nga xam ne mooy Boune wala Parcelles yi fan ngeen xam ne liggéey ngeen fa ba tax ngeen am deux conseillers. exemple ñun mën nañ ne exemple comme Kër Massar village bi nga wax nii déjà def nañ fa lu am solo def nañ fa lu am solo Boune bi nga nekk nii tam def nañ fa lu am solo et dans les autres aussi localités mooy comme ni mu la waxee rek ñun fépp am nañ fa ay représentants. mais est-ce que élection ngeen génn moo tax fu mu toll pour ñu xam ne problème la. non déedéet du loolu ñun ñu ngi dox xam nga mais ñun nag li suñu particularité ñun duñ def bruit bokkuñu si ñooñu nga xamante ne dañuy waxtaan ak benn nit def ko photo après dugal ko ci réseaux sociaux pour wax ne def nañ lii non y a pas de souci non mais c'est ça day wane ne ku diñ la non day wane ni ku diñ la parce que bu fekkoon ku diñ heure bi moom moo ngi nekk ci 4x4 yi ak luxe bu insolent comme ni ko gars yi di waxee ngeen baal mi ci moo bi mais bari na fi ñoo xamante ne fii ay leader lañ mais gis nañ leen ay revirement de dernière minute la ñuy def gis nañ leen ñoo xam ne dafa amoon loo xam ne dañ ko doon couronné mais au finish gis nañ ñu mel mais ñun on reste une autre dynamique. mais lan moo tax defu leen ni ñëw. non parce que ñun dañoo amee conviction ñun dañuy demee ak ay principe ñun dañoo am nañu gëm ñun xaalis fëkkuñu bien matériel fëkkuñu ñun li ñu gëm mooy Kër Massar bi ay nit ñoo koy jagal te ñun war nañ bokk ci ñu koy jagal et on aspire demain pour être ay kilifa yu mag pour nekk nag kilifa aussi il faut nga am yoo xam ne da nga koy préserver mooy defar sa image ñun dañuy choisir suñu image suñuy kàddu dañ koy topp dañuy toppit suñuy jëf ñun ci loolu la ñuy doxee moom mooy war a tam ba ñu nit ñuy approché pour yenn yi ñun duñ ko nangu dañoo amoon loo xam ne ñun loolu lañ gëm. non ñu jot approché non ñu jot approché bari nañ parce que du fi nekk di divulguer non politique moom ñun xam nañ ne marchandage du ci ñàkk am na ci marchandage mais du ma nekk di divulguer ñan ñoo ñu doon marchander mais wax nañ ak ñun mais ñun dañoo amul lu ñu gëm mais bu fekkoon peut-être xaalis lañ gëm heure bi lekk nañ ko jeex na finalement ñun dañuy ridicule ci devant ñooñu mais xoolal léegi on est sorti indemne
fu mu toll nii on est sorti victorieux mu amatul Kër Massar kuy taxaw ak waa AFP te ñun duñu sigi ñun dañuy sigi mais am na leader yoo xam ne fu mu toll nii ñametuñu xool kenn ñametuñu xool askan wi te ñun loolu lañ doon daw voilà. alors yow nga nekk le coordonnateur des jeunes au niveau n'est-ce pas de Kër Massar Nord fii AFP yow yaa nekk responsable des jeunes ban liggéey bu particulier boo xam ne def nga ko ba war a tax tey ngeen as tuut bi ngeen yaakaarul woon ne da ngeen ko am ngeen am ko en tant que jeune parce que la majeure partie dañuy gis en général des jeunes yoo xam ne dañuy topp leader yi bon du ñu am lenn loo xam ne benn conviction duñ ko am dañuy topp juste ginnaaw leader yi fu mu xalamee ñu xalam fu mu tullee ñu mbalax maanaam noonu laa ko mën a waxee topp si ginnaaw leader comme des moutons de Paniche du ñu am benn idéologie lu dul topp si ginnaaw nit ki rek lu mu wax ñu ne gongo est-ce que tey au niveau de AFP mën nañ fa gis des jeunes yoo xam ne au moins gëm-gëm la ñuy àndal d'abord ànd nawle la ñuy def ak ñi nga xam ne ñooy seeni leader bu doxul ñu ne ko ñun kat ñoo nekk ci mbedd bi donc en tant que jeune donc lii buñ ko gis nañ ne buñ ko defee dina tax di proposer aux leaders des solutions pour que tey ji résultat mën a am est-ce que tey mën nañ gis loolu au niveau de l'AFP non AFP man pour wax li nga xam ne mooy lu concret ñun liggéey la ñu xam nga dafa am loo xam ne léegi dafa raar te dafa commencé jeex Sénégal mooy les écoles du parti ñun yàlla dafa def ñun dañuy former ñun nag duñu former parce que dañuy ne dem leen uti xaalis rek mais dañ leen di ne nii ngeen di liggéey ji xaalis ak da ngay am un projet bien défini moom moo waral ñun leader bi dinañ ko jox wàccuwaayam danañ ko respecter mais lépp itam moom lu nga xam ne moom lay décider aussi da koy wàccee à la base ñun ñu waxtaan ça veut dire que ñun suivre ñu leader bi nii rek aveuglement ñun parti bi la ñuy ligne parti bi la ñuy topp mais lépp li nga xam ne tam teg nañ ko les jeunes ont leur mot à dire mais au niveau de Kër Massar exemple fii département jeunes yi def nañ liggéey bi nga xam ne am na solo parce que campagne bii nii bokk nañ ci ñi nga xam ne mën naa ne illustrer nañ ko d'une façon boo xamante ni victoire bi li nga xam ne am nañ comme résultat moom moo waral mu ne parce que politique léegi dafa xaw a changé mooy jeunesse bi ñoom ñooy doxal mbir yi parce que jeune ak jeune ñoo mën a wax te élection yi contexte bi dafa wane woon ne bu fekkoon jeunes yi jóguñu yu bari duñ ko am ñun nag ñu fexe liggéey loolu suñu jeune ñi nga xam ne def naa ko au sein de la jeunesse fexe naa ñu motiver jeunes yi ba nga xam ne ku ci nekk booy liggéey booy jóg tam pour liggéey doo xalaat ne dërëm daf ma ciy fekk wala nangam mais da ngay ne dërëm même buy ñëw après lay ñëw mais doo ne man daar nii dama war a am nangam parce que ñun yàqamtuñu mooy li moo la wax parce que c'est ça mooy loolu déjà moom mooy lu am solo parce que kii ñëw moom leer na fi muy jëm ni amul xaalis mais am na xam-xam ba mu fa war a mën a jëlee et wax dëgg yàlla au niveau de l'AFP xam-xam boobu da nga ko fay jàng et loolu noonu xam-xam moom mooy indi xaalis xam-xam moom mooy indi yeneen ak yeneen et wax dëgg yàlla nag jeunes yi nga xam ne nekk nañ AFP am nañ conviction am nañ courage au travail et aussi itam duñu bàyyi ñu doon ñoo xam ne ñu gëm lu ñuy def lañ et déjà loolu noonu ma koy saluer bu baax di leen nuyu au passage ñoom ñëpp di leen tam jox seen wàccuwaay ñaareel aussi di nuyu waale ki nga xam ne mooy le coordonnateur départemental mi Balla Fall maa ngi koy nuyu moom au niveau de la jeunesse de l'AFP moom moo nekk ci département bi di ko nuyu aussi au passage mais pour wax la ne ñun conviction la ñuy demee gëm-gëm mais du xaalis mais bu fekkoon xaalis rek lañ bëgg heure bii nii ñoo ngi dawal xaalis pour dégg nag ñoo ngi dawal xaalis du waxal boppam mais jëf yi da koy wax waaw d'accord mu nekk lu am solo di fàttali askan bi nga xam ne moo ñuy seetaan que yéen a ngi seen émission donc sama gis-gis ñu dalal ki nga xam ne mooy Paul Bass Mendy nekk un jeune déterminé vraiment nekk ci parti bi donc yor ay poste de responsabilité nga xam ne au niveau local mais également si li nga xam ne mooy département Kër Massar moom mooy secrétaire donc politique li nga xam ne mooy AFP au niveau du département alors Paul bu ñu ñëwee ci wàllu législative yi d'accord au niveau local demal ngeen seen bopp législative yi beneen contexte ñëw ngeen demaat delluwaat ci kër gi nga xam ne moom ngeen génne woon boo ber seen daara gêné wu leen non gêné wuñu d'abord gêné wuñu du question sax delluwaat ndax génn yoon kër ga ñun contexte bi déjà moom moo taxoon ñu nekk fa mais xam nga les élections diffèrent mooy li ma wax ba élection locale la woon mu nekk yàq sa population mais bii enjeu national la enjeu national nag bu taxawee il faut que ñi nga xamante ne ñoom ñoo jàpp ne peut-être lii nga xam ne dañ koy wuti bu fekkee booloo ñu dem wuti ji ko mën na jël suñu réew musiba enjeu national mooy la législative la ñu nekk ci contexte politique boo xamante ne manipulation bi dafa bari manipulation boobu ñun nag ñun duñu seetaan exemple en tant que njabootu Benno Bokk Yaakaar di seetaan au moins opposition bi di jël assemblée nationale moo tax ñun à notre niveau njabootu Benno ñoom ñëpp ñuy dajaloo ak fu ñu mën a nekk parce que les listes parallèles ça ne veut pas dire que yow da nga génn Benno génnuñu Benno
mais nag dañoo dellu si pour mën a boole suñuy doole pour mën a gagné ji élection législative ñun loolu moo ñu boole moo tax doo am benn gêne boo xamante ne dafay am parce que ku ci nekk da nga wuti woon li nga wuti woon xam nga fi sa doole toll natt nga sa bopp ñëwaat nga ñu mën a dem li nga xam ne moom mooy élection législative ça veut dire que les élections diffèrent moom moo waral ñun amuñu ci benn gêne et bañ fa ñëwee aussi def nañ li nga xam ne loolu la ñu mën et yàlla tam mu wane tam résultat yi nga xam te moom lañ am ni présentement. non man du ma ko jàppee dóor. du ma ko jàppee dóor parce que xam nga dafa yomb trop. ñaari élection yi tegaloo ngeen dem ñaari yëpp. non dafa yomb trop ñi naan dóor te amoo majorité amul sens dóor bi lan la en fait c'est que Sénégal il y a 538 communes ñoom ñoo fi nekk te boo seetloo li ñu gagné moom moo ëpp peut-être au niveau départemental fii nii local comme ni nga ko waxee d'accord nañ waaye Yewwi ñoom ñoo gagné. mais boo seetloo la majorité bi nga xam ne moom moo nekkoon objectif principal mais l'objectif principal de Benno était que ñi fexe majorité ñi am ko et cette majorité am nañ ko loolu moo nekkoon objectif par contre nag par national man maa ngi ci Benno au niveau local d'abord parce que moo ñu gën a intéressé tey bu ñu xoolee ne àndu leen woon tey ci li nga xam ne mooy local yi ku nekk demal boppam liste parallèle yi voilà bëri ngeen dem ba ne ok lii moo tax ñu perte ngeen évaluer loolu ne ok lii mooy analyse bi léegi pour ñu gagner législative yi il faut que ñu booloo mais Kër Massar yëpp gis nañ ne da ngeen booloo yéen ñëpp ngeen ànd nekk benn ñëpp foog nga leen di gagner ngeen ñëw pertaat man jàngat nga ciy am non jàngat bi ma ciy am rek mooy pour man élection boo gis des fois population bi dafay exprimer wu population bi exprimé wu nañ cette bee passé ci local comme on parle au niveau local war ne jox ko suñu yeneen i naataango ñi demaat ci contexte bii ni mooy élection législative ñu jox ko ñeneen ñi au niveau départemental ñu joxaat ko suñuy naataango yooyu mën nañ ci d'accord loolu moom peut-être lu kii la mais pour man li nga xam ne moom moo am solo man jàngat non moo exprimé wu ñi mu ko joxoon la ko joxaat local comme législative mais population bi mën nañ ne xam nga on est population bi en général peut-être da ngay ji laaxaale Sénégalais mais une partie des Sénégalais wóolu nañ Benno Bokk Yaakaar ay jox nañ ko li nga xam ne non si wóolu nañ Benno Bokk Yaakaar wóolu nañ Benno Bokk Yaakaar wóolu nañ Benno Bokk Yaakaar moo tax ñu joxaat ko la majorité pour man loolu mooy essentiel bi mais exemple au niveau communal wala au niveau départemental pour man c'est des résultats cumulés yow moo tax ñu naan objectif bi parce que même boo xoolee suñu naataango yooyu c'est des résultats cumulés au niveau national moom la ñuy wax dañoo gagné national bi yëpp et or que amul li nga xam ne moom moo am au niveau national ñu gagné parce que c'est des résultats des départements des communes moom lañ jël boole mu nekk résultat bii nga xam léegi nag l'objectif principal mooy ñi am résultat mooy lan ñi mën a am la majorité et cette majorité on l'a eu c'est ça l'essentiel. donc yow pare nga ci au niveau local non local amuñu benn jàngat bi ñu ci def ñun nag on a appris la leçon. jàngat bu ñu ci def mais attention non mais on a appris la leçon. am ngeen jàngat bu ngeen ciy def. non la jàngat war a ëppee. non pour man ñun gis nañ leçon bi. gis nañ leçon bi mooy population bi. moo tax Benno Bokk Yaakaar ne parvient plus à gagner Kër Massar. non parce que su fekkee damay wax li nga xam ne moom mooy li nga xam ne moo am mooy y a trop de manipulation il y a trop de manipulation au niveau local. D'accord. parce que man mënuma comprendre képp ki nga xam ne bokk na pouvoir ñi bëgg la diaboliser ne la baaxoo képp ki nga xam ne bokk nga opposition ñi ne yow yaa baax yow yaa sell mais fii on trouve le bien dans le mal mais le mal aussi on peut le trouver dans le bien mën nañ nekk ci foo xamante ne peut-être yow jàpp nga ne moo gën a baax mais fekk peut-être baaxul am na ay nit yoo xam ne baaxuñu te ñu ngi ci biir te opposition bi li ñu bëgg a gëmloo Kër Massar bëgg leen gëmloo ne waa Benno baaxuñu day sàcckat lañ ay nangam lañ mais dans l'opposition aussi dañ fay fekk ñu mel noonu te ñoom communication boobu lañ jël di ko wasaare Kër Massar mu jar leen ñu ut ay magnétophone fu nekk ñu taxaw fa ci angle Kër Massar di naan ñii ay sàcc lañ ay nangam dañuy valider góor jigéen et yooyu ça n'a rien à voir ak élection parce que amul fenn foo xamante ne dañ koy valider exemple au niveau national ñi ne bu ñu gagné élection législative yi dañ fay mën a jàllale loi góor jigéen wala bu ñu gagné élection législative yi dañuy voter troisième mandat mais amul benn assemblée nationale boo xam ne day voter ay mandat amul mandat ñu koy vote ñu koy wax xam nañ ko ñiy wax waxu candidature bi jàll na wala du jàll conseil constitutionnel la mais pourquoi ñi diaboliser population bi ne leen bu fekkee ñii gagné nañ fii ak fii la ñu bëgg a yóbbu et loolu amul te manipulation boobu lañ dugal ci population bi ba population bi fekk ci leen mais dañ leen nax mais nax bi nag dafa am fu muy yem déjà li nga xam ne moom mooy contexte bi xew nii wane na léegi gars yi ñoom ñoo leen tane foofu
yaa ci dugg ñoo leen tane nga xam ne mooy contexte bi nga xam ne moo xew nii dañ ci dem parce que fu mu toll nii fi ñuy wax ak fi ñuy defee émission bi actuellement mu ngi taw bu métti. donc di jaare fii sax di massawu askanu Kër Massar bi nga xam ne donc ñu si bëri ñu ngi ci ndox yi donc taw bi bëri na gis nañ ne autorité yi ñu si bëri ñu ngi si ndox bi également ànd ak askan bi mais malgré effort yi nga xam ne ñu ngi koy def gisuñu benn solution tey jii ñu xool ne Kër Massar avec le ministre Omar Gueye am na ay plans yi nga xam ne dégagé woon nañ ko fi xaalis bu bëri dugg fi nga xam ne mooy Kër Massar mais malgré tout ça benn résultat amul alors tey balaa ngay fustiger ñi nga xam ne ñoo fi ne ba leen wax waxu ndox bi ñu xool au niveau national d'abord ki nga xam ne mooy le ministre Omar Gueye xaalis bi nga xam ne jox nañ ko pour Kër Massar également projet yi nga xam ne def nañ ko au niveau de Kër Massar te malgré tout ça population ba tey ñu ngi si biir ndox am na ñoo xam ne seen kaw lan la ñuy añee tey loolu ban jàngat nga ci am en tant que jeune. comme li nga wax rek déjà bon man tam maa ngi associé wu déjà di masawu population Kër Massar parce que c'est pas évident. nit di dund ci ndox parce que nit mënta dund ci ndox jën doo ko mën a dund ci ndox ça veut dire que nit mënta dëkk ak ndox di leen masawu coono bi nga xam ne dal na leen mais nag il faut que des fois aussi affaire yi ñu contextualiser ko inondation métti na mais aussi tam il faut que nit ñi tam d'accord ne catastrophe naturelle la parce que quantité ndox bi nga xam ne wàcc na ren yaakaar naa Sénégal gëj na ko am waaw parce que mu tegle ay jours du taw yaakaar naa gëj na fi am surtout au mois de septembre bii ñu nekk nii léegi nag loolu noonu forcément dafay am ay dégâts yi nag mën na doon loo xam ne ay dégâts matériels la nag mën na doon ay dégâts financiers ainsi de suite yeneen ak yeneen mais nag ak lu mu mën a doon nañu gëm ne tamit ki nga xam ne moom mooy le président ak son ministre ki nga xam ne mooy Omar Gueye ak mooy yi nga xam ne jotoon na ko fi dégager au niveau de Kër Massar y a beaucoup de projets yoo xam ne déjà def nañ ko fi am na yoo xam ne yegg na am na yoo xam ne yeggagul mais nag il faut que ñu nangu ne daanu moo dajagul suuf parce que canaliser Kër Massar du yëfu caaxaan. canaliser Kër Massar du foo léegi nag pour loolu noonu mu dem ba nga xam ne dañ nañ canalisation Kër Massar c'est des moyens yi nga xam ne yoom lañ war a mettre mais aussi tam il faut que population bi mën ci associé wu du question peut-être catastrophe naturelle am na rek lépp li nga xam ne jotoon nañ ko fi dañu naan defuñu dara non si am na lu ñuy def. li ñuy jot a def ban njeexital la am ci askan njeexital mooy boo seetloon bu njëkk comme exemple ay passé unité 3 mais amoon na jamono inondation yu ñëkk mais foofu kenn mën foon jaar mais nag dans l'immédiat bu taw bi wàccee da ngay gis day dafay dégâts mais buñ toppee après les minutes qui suivent di nga gis ndox bi day dem ça montre que ne am na déjà ay canalisation yi nga xam ne mu ngi évacuer ndox mais nag quantité bu bare forcément day taxaw da ngay gis gars yi génne sa vidéo ne la fii day taa mais les secondes qui suivent ou bien les minutes qui suivent ou bien les heures boo fa demee doo fa fekkati ndox ça montre que ne am na loo xam ne teg nañ ko fi loo xam ne mu ngi drainer ndox bi et déjà loolu am solo et c'est un acquis mais nag li nga xam ne des na nag mais loolu nag c'est un travail boo xam ne dañ koy continuer au moins pour mën a canaliser carrément Kër Massar mais c'est un projet à long terme boo xamante ne au moins avec le temps dinañ ko mën a pare mais doo xëy rek lépp sottendoo mais nag buñ taxaw di festiviser naan defuñu dara il faut nangu ne def nañ dara parce que il faut pas être nihiliste aussi il faut pas être nihiliste parce que Kër Massar nu mu daan taawee ak léegi mais c'est différent il faut que les gens acceptent ça aussi mais ça ne veut pas dire que nag raison la aussi tam pour ñuy bàyyi population bi ci désarroi population bi dañ leen war di assister que ce soit autorité gouvernementale que ce soit autorité locale dañ leen war di assister nit même boo amulee loo ko jox massa sedd na xool pour man et dafa am solo aussi tamit autorité bu genre catastrophe yi amee ñu mën a ñëw au sauver de la population pour mën leen dimbali ci li nga xam ne moom mooy ndox bi non si waa Benno ñu ngi def mais bu baax sax non si ñu ngi ñëw non si gars yi dugg nañ Kër Massar mais c'est xam nga mooy li ma la wax sànq affaire yi par zone la affaire yi doo tëb rek peut-être nga dajoondoo Kër Massar yëpp Kër Massar lu mel yow man du ma la ko nettali Kër Massar rëy na rëy goo xamante ne parce que département boo xam ne moo ëpp département Pikine di fu caaxaan on parle de nangam bu ñuy wax département xam nga si contexte taw yu mel nii yu metti yi le Macky Sall ñëw fii ne Kër Massar dama koy urgent département mais loolu pour ñun day ànd ak suivi mais ba tey jii mais suivi baa ngi fii ndox baa ngi fii xanaa day ñëw léegi def Kër Massar rek non ndox baa ngi fii mais nag nangul leen ne ndox bi wàññeeku na ça il faut que tam qu'on accepte ça aussi parce que période boobu nga wax ne moom la ñëw fii di wax di ne day ériger Kër Massar en département mais jamono jooju kenn mën loon dund ay gaal lañ fi daan jël ay Zodiac mais présentement kan moo jël Zodiac Kër Massar amul kenn ku moo koy wax ku jël Zodiac donc nag il faut accepter am na loo xam ne def nañ ko fi mais am na loo xam ne des na ñun nag ci loolu dañuy ñaax ñi nga xam ne ñooy kilifa yi muy son excellence Macky Sall mu jéem a xool nan lay mën a ñëwee au sauver de la population mais ñaareel ba si warta yem foofu
parce que tam les autorités locales ils ont l'obligation surtout le maire dafa obligation assister population bi parce que inondation compétence état la dëgg la mais c'est une compétence boo xam ne aussi c'est partager la commune avec l'état donc ñoom itam dañ ci am pàcc boo xam ne dañ ko war a jouer am na yoo xam ne état du moo koy def am na yoo xam ne mairie moom moo koy ñëw def et xam nga lan moo gën a sax reetaanlu ci contexte bi day gis exemple les maires de Yewwi la sama gars yooyu léegi fu mu toll nii ñoo ngi naan non ndox bi mënuñu ci dara compétence su état la te pourtant ñoom ay temps ñun ba ñu yoree affaire yi ñoom ñoo ñu doon xas ne compétence su mairie la ñun ñoo ko war a gérer ñun dañoo cuune dañoo nangam ñoom mën nañ et loolu lañ campagner dañoo ne ñun dañoo cuune xamuñu dara te pourtant ñoo nekk nguur gi ñu ne ñun xamuñu dara dañoo cuune nañ leen fi dàq gars yi dàq nañ ñu léegi jox nañ leen affaire yi ñoom nee nañ mënuñu ci dara état moo ci mën dara kon ça veut dire que ñoom ñoo cuune ils se contredisent eux-mêmes. alors que yéen si période boobu vous aviez vos moyens. bien sûr amoon ngeen seen i dotation bien sûr tout ça mais vu contexte bi nga xam ne moo fi ne ñoom seen moyens demeewul noonu aussi blocus am na par rapport ak seen dotation yeeg yooyu mais est-ce que tey jii li ngeen mënoon bi ngeen fii toog ñoom actuellement à l'heure actuelle dinañ ko mën ci ndox bi nga xam non bu ñu nee dañ leen di cogner wala dañ leen di téye en fait dañ koy tappalee rek dañ koy tappalee nañu bàyyi tappalee nañu liggéey ñoom ñoo newoon population ñun dañoo télé ñun xamuñu dara ñun ay cuune lañ ñoom mën nañ ñoom dañoo ne ñoom ñooy messi yi ñoom loolu la ñu wax léegi comme ñoom ñooy messi yi jël nañ mbir yi mais nañ doxal mais li gën a garaaw kenn doxalul fu mu toll nii dañoo dégager seen responsabilité naan état non defuñu dara non c'est que nañ bàyyi caaxaan gars yi dañuy défilé rek gars yi dañoo nekk di défilé gars yi dañoo nekk di défilé parce que ñoom bu fekkoon dañoo wax population amuñu moyen duñu leen fal mais ñoom dañoo ne population mën nañ c'est ce qu'ils ont dit aux populations dañoo ne population ñun mën nañ leen sauver jox nañ leen mais ils n'ont qu'à travailler mais li ñuy wan nii c'est de la farce dañoo nekk fii di foowee askan wi rek mais defuñu dara loo xam ne nit da koy gis. donc xalaat nga ne ndox bu bëri bi mais mën nañ ci dara. non mais mën nañ ci du ma ne mën nañ ko lépp parce que am na fu muy toll état moo war a ñëw en appoint loolu je suis d'accord mais nag am na foo xam ne ñoo ko war a defar. Kër Massar Nord que ce soit nord ou sud. Yewwi ñoo fa ne mais c'est ça loolu c'est que loolu moo garaaw maanaam actuellement dina ñëw en appoint comme ni nga ko waxee si fi mu war a ñëwee. non si mu ngi ñëw état bi day ñëw fu mu war a ñëw mais problème xam mooy lan mooy boo xoolee ñi nga xam ne fépp fi nga xam ne Yewwi yor na ko mais problème baa ngi fi le problème reste entier dara changé wul ñoom ni ñu doon xasee ñoom fu mu toll nii loolu lañ doon nekk di def ñaareel ba si boo seetloo inondation donc da nga jàpp ne liggéeyu Adama Sarr doyu la. non Adama Sarr man du ma contextualiser di wax Adama Sarr directement mais man li ma gëm mooy. en général non si moom mooy maire Kër Massar non moom mooy maire Kër Massar non moom mooy maire Kër Massar non man aw ma problème ak Adama Sarr aw ma benn problème mais nag li nga xam ne moom la ñu bokk mooy lan muy commune Kër Massar bu fekkee daf ciy def loo xam ne jàpp naa ne tegul ci yoon dama koy wax bu fekkee tam am naa xalaat boo xam ne dama koy wax dama koy ne monsieur le maire lii mooy mbir mi. donc depuis là ba léegi est-ce que jàpp nga ne mu ngi doxal lu mu war a doxal. non moom ci lu mu ñu wax nee na moom moo ngi def lu mu mën mais ñun jàpp nañu doylu ci lu man ci moom loolu la ñu wax mais man gisuma loo xamante ne peut-être doy na ma man. da nga rus Adama. non man rusuma Adama. yow pour lan ma koy rus Adama c'est un jeune. mais nangoo ma lan la da ngay bañ mu mere. non rusuma parce que non attends man bokkuma ak moom quand. depuis bi nga nekkee jeune fii depuis yaa ngi tu es un jeune. nekk un responsable politique. yàlla def yaa ngi si mbedd bi. donc gis nga dama ne laaj depuis bi mu nekkee maire ak léegi ndax liggéeyam doy na la. non doyuma ça moom je le dis doyuma bu fekkee peut-être loolu mooy le gros mot. non moom jàpp na ne mu ngi liggéey xam nga nag nit da nga koy nangul mbiram moom nee na mu ngi liggéey mais man jàpp naa liggéeyul parce que pour man des na non des na liggéey xañ na fi kay bien sûr parce que ñoom ñoo ñu doon ne mën nañ ñoom sax dañoo doon ne bu ñu leen jox temps de grâce parce que ñoom xam nañ lépp mais si loolu la ñu doon wax waa Yewwi loolu la ñu doon wax kon nag temps de grâce boobu ñu doon may mairie ay 100 jours ak yooyu fu mu toll nii ñoom presque dépassé nañ ko donc nag ils n'ont qu'à travailler ñi bàyyi di làqatu ci état bi naan du compétition du compétence su mairie compétence su état la le leader même wax na ne compétence boobu compétence partagée la boo xamante ne état la ak commune ak maire bi donc nag ñoom nañ assumer li ñu wax nañ liggéey ñi bàyyi tappale bi mais gars yi liggéeyuñu wax lañ gënoon mën jox nañ leen mairie bi ñoom ñëpp a tële et ce qui est bizarre mooy dans toutes les communes du Sénégal yi nga xam ne Yewwi gagné nañ ko même problème yi ñoo fa nekk mais am na loo xam ne mairie mën na ko. ban jàngat nga ciy def. man li ma jàngal mooy dañoo. Benno Bokk Yaakaar moo ci nekk mairie yi nga xam ne Yewwi Askan Wi ñoo fa nekk. mënuñu doxal ban jàngat nga ciy def yow en tant que jeune. mais yow honnête quand même. mais déedéet xam nga xam ak mën bokkul gis na kiy jàng ak ku mën bokkul
gis nga mbir boo ko dénkee koo xam ne am na blocus quelque part moo tax ñoom. non amul benn blocus parce que am na budget am ban blocus la am ban blocus la am ça il faut le dire ban blocus la am mais budget pour lan la budget du pour fonctionnement mais pour fonctionnement la. mais taxul nga jot. non si jot na ko laaj leen ko moom jot na ko comme jot na budget na doxal man bëgguma ko aw ma benn problème ak moom mais li nga xam ne ñoo ko bokk mu am ci cër ma am ci cër dañ ko jox pour mu doxal na doxal mais ce qui est écœurant sax mooy boo seetloo même tali yi ak ñoom seen mais tali yi am na ay pax ba ngay romb gis nga déjà nu mu amee problème am na ay zone stagnante foo xam ne oto mën na fa yàqu mais yooyu noonu le minimum mais compétence transférée la mën na jël grava rembler ko mais xoolal tali yi noonu mel Kër Massar ça veut dire que bu fekkee bàyyi nañ ko nii balaa nawet bi di jeex mais kenn dootu am tali bu ñu amatulee tali léegi après dañuy rabattre ci état bi naan état bi moom moo seetaan fekk ne amoon na koo xam ne waroon na am lu mu ci def pour affaire yi xaw a sax atténuer ba ñuy génn ci nawet bi mais defuñu ko donc dañoo tële loolooy dëgg waaye yooyu dañoo tële non ils sont incapables donc mu nekk kàddu ki nga xam ne mooy Paul Bass Mendy donc nekk ndawal AFP vraiment donc di représenter li nga xam ne mooy parti bi dignement au niveau de Boune tey ñu fekk si ko dafa moom li nga xam ne mooy émission sama gis-gis di leen wax ne tey la 4 septembre donc di wax ne fi ñuy wax ak yéen taw bi depuis ñu toogee def émission ba tey mu ngi sotti di wax ne bëri na moo tax mënuñu woon def émission te duñ ci dugg également fii ñu nekk Boune donc ki nga xam ne mooy Paul fii ñu nekk Boune ndox bi ak dégâts yi nga xam ne tudd nga ko fii j'espère que tey bu ñu évolué mën nañ ne ba léegi nii amul loo xam ne tey jot na souligner si dégâts yi nga xam ne ndox mu ngi ko def gis nañ quand même ba xaw ma bassin la xaw ma à côté boo xam ne vraiment dafa mel ni xaw na sonal askan bi waay tey pare que indi woon na fi ay coow également d'ailleurs c'est vrai effectivement ça moom dama koy confirmer parce que tam en tant que tam responsable leader dëkk fii aussi il faut que tam ñi nga wax situation bi nga xam ne moo fi nekk parce que ci kanam nii sama kër nii ngeen di gis am na forêt bi ci la nekk foofu moo nekkoon genre benn déversoir boo xamante ne ndox yu bari yi nga xam ne day tourner autour de Kër Massar Nord dañ ko daan déverser fii mais daaw defoon na fi dégâts yoo xam ne ndox bi demoon na ba génn ci population ba amoon na sax ay impacté yi ça tourné autour de presque 35 familles yoo xamante ne menacé woon na leen ba 6 familles génn ci man maa géré woon collectif bi fii ci ñi nga xam ne c'est les impactés on a mis même eu l'audience avec le préfet muy Diawara ñu waxtaan ak moom ci loolu ñu ne woon ñu après ils vont s'enquérir de la situation mais depuis lors gis nañ ne affaire yi des na mooy lan parce que fii dafa am benn bassin boo xam ne soi-disant bassin lañ fi def parce que canalisation bi dafa ñëw ba ci buntu askan bi fa la taxaw léegi nag moom moo waral ndox bi du dem ba ci biir ba pare dañ ko bàyyi à ciel ouvert loolu moo waral ndox bi nag dafa tasaaroo léegi nag boo demee nag ba ci biir dafa am benn genre bassin boo xam ne gasoon nañ ko boo xam ne au moins ndox bi day xam mais xam nga bassin bu fekkee da nga ko gas mu nekk sable kese ndox bi buy wàcc bu yàggee day effondré wu day utal yeneen yoonu bopp mais dañ fa gasoon benn ñaar léegi nag après finalement bu yëpp tasaaroo moom mooy ndox bi mën na envoyer foofu noonu yëpp et loolu moom moo indoon problème bi ba fu ñu bari fii dañoo menacé woon ñu ne woon nag après canalisation projet mooy dafa war a continuer ci biir au moins su ko defee bassin bu ñu defee genre réceptacle boo xam ne bassin bi day réceptionner ndox bi d'abord mu am ay tuyaux yoo xam dafa war a continuer dem peut-être ba géeju mbaaw au moins dina permettre population fii dina mën a soulager wu mais li nga xam ne moom moo fi nekk ñun saa yu xiinee sax dañuy tiit parce que la population dañoo nekk ci benn désarroi boo xam ba pare soo seetloo fii quartier la boo xam te ñi fi dëkk seeni moyens demeewul noonu ça veut dire que tey jii bu fekkee caaxaan nañ ba ñu génn fi dañuy am yeneen problème donc nag ça on sollicite l'État pour que mu ñëw mu dimbali population bi ci ndox bi parce que mënuñu ci bañ a wax man menacé wu naa keneen menacé wu na donc nag la population fu mu toll nii mu ngi en alerte di wax surtout kii autorités yi ne leen nañ ñëw xool Boune parce que Boune y a un problème sérieux ci li nga xam ne mooy forêt classée de Mbao bi nga xam ne moom la ñuy dugal ndox bi. d'accord donc mu nekk lu am solo ndax bon budul partie bi rek am na yeneen zone yoo xam ne fii au niveau de Boune. effectivement. wax nañu ne ndox bi bëri na. effectivement parce que comme ni nga ko waxee parce que du Boune rek parce que fii nga nekk ni précisément moom mooy quartier Médinatoul Mounawara mais soo xoolee les autres quartiers que ce soit Darou Salam 1 Darou Salam 2 zone yooyu Tawfekh zone yooyu yëpp dañoo bëri ndox mais projet bi normalement projet dafa waroon na egsi foofu muy phase 2 bi mais ba tey egseegul ñun li ñuy wax état mooy nañ ko jéem a diligenter mu gaaw parce que la population souffre et boo seetloo fii nii la majeure partie des populations ñoom wax dëgg yàlla jox nañ bopp ki nga xamante ne moom mooy suñu leader
muy le président de la République muy njiitu Benno Bokk Yaakaar jox nañ ko bopp donc nag au retour aussi il faut que ñu jàppale leen parce que nitam bu amee fu mu la nekk il faut que yow nga am foo ko nekkal et dafa am solo population bi di sentir ne aussi seen njiit moo ngi seen wet loolu plaidoyer boobu laay def au moins autorité bu ñu ko déggee ñu mën a ñëw jàpp ci mbir mi parce que bu yàggee rek ñii danañ génn parce que chaque année day gën di graaw bu njëkk dafa doon nekk lu ndaw muy màgg di màgg ba fii nga xam ne toll nañ ci. D'accord donc di la jaajëfal di wax ne li ñu dese si waxtu daanaka bëriwul. ñu may signaler ne 10 minutes moo ñu dese. mais mënuñu waxte dañu dugg si actualité. tey ñu gis ki nga xam ne mooy fi nga xam ne mooy Kédougou ñu gis décès wu ki nga xam ne mooy madame Diallo Douara. circonstance yoo xam ne vraiment doy na waar tey en tant que jeune nan nga gisee li ñu mel ci wàllu santé au niveau de Kër Massar ñu gis à chaque fois sage-femme yi dañ leen di fustiger et tout ça ban jàngat nga ci mën a man daal jàngat bi nga xam ne am naa ko ci d'abord damay jaale famille boobu di ñaan yàlla xare ko àjjana mais beneen affaire tam boo xam ne dama ko war a wax il faut ñu xam ne que ce soit les docteurs sages-femmes ak képp ñi nga xam ne suñu nekk ci corps infirmier corps santé duñ suñuy noon si ñun lañ dëkk suñuy jarbaat lañ suñuy yaay lañ ñii suñuy papa lañ ñii suñuy ndijaay lañ ñii suñuy rakk lañ donc ci ñun la ñu bokk donc nag il faut pas que aussi tamit des fois ñu leen di sacrifier parce que dina dem ba finalement benn moment képp ki nga xam ne dafa doon aspirer pour nekk ji ko da ngay am ab ragal bu nekk ci yow nit nag ci sa liggéey lay am ngay amee accident nit doo dem ci liggéeyu jàmbur mën ci am accident mais nag bu fekkee mbir tam dafa am balaa ñu situer responsabilité yi mais nañ def enquête diriger enquête bu transparent bu jaar yoon ba nga xam ne ñii ñooy responsable yi laa ñu mën leen inculquer parce que fii nag nul n'est au-dessus à la loi loolu d'accord nañ ci mais li nga xam ne moom mooy xew souvent day gis des fois enquêtes yi dafay xaw a gaaw maanaam tic au tac rek dañuy mepp nit jënu ko yóbbu et pour man loolu aussi nekk au pouvoir aussi ça ne veut pas dire que tam du ñu wax li nga xam ne moom moo am parce que nit ki aussi balaa ñu ko tëj am na li ñuy wax présomption d'innocence nañuy préserver aussi sa nit ñi seen i droit di leen may aussi tam enquête ñu mën ko diligenter ba nga xam ne teg na ci yoon laa ñu mën a situer responsable li nga xam ne nag dafa am Kédougou particulièrement mu nekk ki nga xam ne médecin boo xam kii docteur boo xam ne c'est un jeune travailleur et fii la dëkk Kër Massar mu doon koo xam ne un jeune dynamique que je connais très bien parce que il m'a fréquenté xam naa ko bu baax a baax ma xam capacité am xam sens de responsabilité bi nga xam ne moom moo nekk ci man muy docteur Léon donc nag ñun en tant que ay Kër Massar waa d'abord ñaareel nekk tam ay responsable politique il faut que li nga xam ne moom moo xew nañ diligenter enquête yi ñu teg ko ci yoon là bu fekkee responsabilité am na ñu mën ko soog a situer mais ki nga xam ne moom moo un jeune travailleur nekk un jeune docteur boo xam dafa aspirer pour am carrière nga jël ko nii rek dem denc ko te defa ko enquête yi mën na ko démoraliser donc nag nit ñi bu ñu leen di atteindre mentalement il faut que nit ñi tam ñu leen di jéem a motiver pour au moins ñu bëgg seen dëkk nit nag dëgg la mbir mën na am sàggante mën na ci am mais sàggante mën na des fois bañ a am ñu teg affaire yi ci yoon su ko def ñu kii mais nag li may xam ne moom laay ñaan état mooy nag xam ce jeune là c'est un jeune Massarois et ku mën a servir Kër Massar la man xam naa ko bu baax a baax li nga xam ne moom laa ñaan mooy nañ ko bàyyi mu dem nekk ji fu mu war a nekk ñu génnee ko foofu mu nekk en attendant ñuy def enquête yi parce que présomption d'innocence aussi dafa am nañ ko bàyyi mu ñibbi këram toog en attendant état di ñi def seen i enquête bu ñu paree nag seen i enquête laa ñu mën a situer les responsables mais jël ko nii rek di tic au tac jëm yóbbu ko pour man war nañ weesu foofu quoi parce que on est en démocratie et ku ci nekk tam am nga liberté am nga tamit droit ak ay devoir tam yow war a def ci réew mi voilà donc vraiment di masawu également famille bi nga xam ne ndogal bi si ñoom la dal surtout la famille Faye la famille Faye donc madame Diallo di ko jaale nga xam ne mooy la famille Faye nekk lu am solo également tey ñu wax ci actualité muy li nga xam ne mooy assemblée nationale nan nga gisee assemblée nationale bi nga xam ne fa lañ jëm taxawaay ban la war a am ci askan bi d'abord ñi ñu war a tànn ñu nekk ci assemblée ba ndax ñooñu la ñu tànn daf ma defee ree sax daf ma defee ree xam nga tax ma def may ree parce que gars yi dañoo doon ne assemblée nationale de rupture il faut que ñi tànn ñi ñuy yóbbu assemblée mais ce qui est triste assemblée bi man yaakaar naa assemblée bi xam naa dina bokk ci bi gën a nul non si surtout sama gars yi parce que ñoom sama gars yi mooy waa yeewi rek waa yeewi parce que y a ce qu'on appelle le choc des ambitions déjà commencé na feeñ gars yi ñoom ñoo doon waxu non mais déedéet c'est que xam nga gars yi dafa amoon lu ñuy gëmloo dafa amoon discours yi ñu gëmloo ay non cumul de mandat
cumul de poste ay yooyu lañu doon gëmloo ay dañuy dem ñun ensemble ñun dañoo bëgg étiqueté ñoom loolu la ñu doon prôné mais ñi dem ba ci biir gis nga ku ci nekk waaw c'est ça yooyu la ñu doon wax te boo demee ba benn moment maanaam mu ngi noonu nga wax après nga wàccu lekkaat ko ça veut dire que ñoom li nga xam ne loolu la ñu doon gëm loolu nekk te gëmuñu dara c'est que nag dañuy naan pouvoir moom mooy wax waxeet mais opposition day wax waxeet parce que ñoom lii ñoo ko waxoon ñoom ñoo newoon assemblée de rupture lañ bëggoon ñi ñëw ay cumul de mandat waxtuñ dara ñaareel bi sax yemuñu ci sax ñii ñu ngi xëccoo ay président assemblée nationale et ce qui me fait rire ci benn coalition bi maanaam ku ci nekk bëgg ngaa jiite mais benn boobu ñu xas dañ fa day xëccoo déggoo ko fa parce que nous sommes très réalistes et nous sommes très responsables ci li nga xam ne moom la ñuy def non rëkkewul ndigg rëkkul kenn ndigam non mais c'est que gis nga gars yi man li ma ci gën a métti mooy bañ non dañ koy wax parce que mais am na loo xam ne kenn du ko wax ci pénc mbir moo gis dañ koy waxtaanee mbir moo xam ne nag ci pénc lañ ko war a teg dañ koy teg ci pénc mais ñoom yëpp dañ ko jël weer ko ci pénc li nga xam ne dafa war a ne ci biir néegi sa génn nañ ko ci pénc ñoom lan la ñu doon wax ci liste yi dañoo doon ne Macky Sall mi président Macky Sall moom mooy tànn ñu ko neex dugal leen ci liste bi ñu ne loolu dafay war a jeex loolu la ñu doon wax mais lan lañ constaté ba ñuy def seen investiture mais ñoom ñoo tànn seen nit et ce qui est bizarre pour ñoom mooy leader yi nga xamante ne ñoom ñoo préparé woon pour dem finalement ñoom demuñu ça veut dire que ñoom leur suppléant préparé wu ñu leen suppléant est-ce que ñun askan dañ leen xam xamuñu ñooy kan dañoo xëy rek ñi nekk ci liste par accident ñoom ñi nekk ci kaw léegi nag ñoo dem nekk ji député ñooñu benn du ma ne amuñu background déedéet du ma ko wax mais xam naa ne li nga xam ne mooy assemblée xamuñu ko bu ñu fa demee dañuy jàng ça veut dire que lan la ñu mën a apporter moi je pensais que bu fekkoon sax ñoom ñoo dem peut-être mën naa comprendre ne assemblée mën na doon affaire mais nii ma gis ni mais ça sonne pas bien pour man ñoom dañoo nax askan wi ñoom ñoo toog définir seeni nit ne kii ak kii mooy dem ça veut dire que ñoom démocratie bi ñuy gëmloo ay ku nekk nangam dañ ko war a xool saytuwaat enquête de moralité defuñu ci benn fii amul kenn ku may ne xam na député bi nga xam ne moom la yee fal amul kenn xamu leen te ñoom dañoo doon ne booy fal nit da nga ko war a xam da nga war a def enquête de moralité ak yeneen mais ñoom dañoo ñëw fal leen léegi nag bañ demee ba xam ne nag situation bi baaxatul pour ñoom ñu ne gars yi non léegi boo leen xool ci ñi nga xam te ñoom la ñu investir mais xool leen ci suñu leader. mais c'est grave ça. Quelques secondes si perspective bu AFP au niveau de Kër Massar. waaw bon suñu perspective mooy déjà comme ni nga ko waxee AFP ñu ngi ci dynamique gu doxal te 2024 incha allah dinañu dégg parce que ñu ngi ci yoon te dinañ dem congrès incha allah. parti bi dina am ay changement yu dina am changement yu am solo dinañ ko def parce que c'est notre survie politique et suñu parti aussi itam bañ koy créer dañ ko créer itam pour outil du pouvoir donc nag du ñu rester les bras croisés parti bi dina jël ay responsabilités ñi def les changements qu'il faut ñi nga xam ne war nañ yor parti bi ñu yor leen te ñu gunge leen ñun en tant que jeune ñu mën a continuer liggéey bi mais nag du ma mën a jeexal te du ma nuyu sama coordinateur muy Babacar Diassé di ko gërëm déjà ci responsabilité yi nga xam ne yor na ko mais tam mu koy partagé ak ñëpp xeebul xalaatu kenn di nuyu aussi sama responsable communal muy Ibrahima Khalil Ndiaye moom mi nga xam ne tam il abat un travail excellent di leen gërëm déjà ci li nga xam ne moom lañ nekk di def di leen wax aussi ñi continuer ñi persévérer parce que yoon bi ñu nekk yoon bu am solo la mais le parti de l'AFP reste toujours vivant et il n'est pas mort. D'accord mënuñu pare te duñu wax ci sport. dañoo gëm sport bëgg sport. dëgg la au niveau de Kër Massar. ñu ngi def émission yi toog ak des leaders yoo xam ne tey. sont des jeunes mais suba kenn xamul yan poste de responsable la ñu amee. effectivement ci dëkk bi ci Sénégal. donc sa gis-gis ci wàllu sport au niveau de Kër Massar gis nañu ne y a des clubs muy handball di basket di football. mais mënuñu wax benn résultat boo xam ne club yooyu ñu ngi koy def parce que stade amul Kër Massar. dëgg la gisee li ni mel. bon en tout cas li ma gis li ni mel mooy que il faut que sport bu ñuy valoriser ko. valoriser mooy dañ leen war a doole ci matériel doole leen ci alal parce que dafa am solo parce que sport nekk na loo xamante ne fu mu toll nit kenn mënu ko naatable yàlla def na gis nga même résultat yi nga xam ne am nañ ko même au niveau de l'équipe nationale ak yeneen résultats yi day wan ne sport nekkatul sport kese sport politique la donc nag li nga xam ne ñoom ñooy les leaders nekk fii au niveau de Kër Massar yàlla may leen moyen genre club yi nga wax ne comme ay Espérance de Kër Massar il faut au moins gars yi ñëw en appoint ñi jàppale leen pourquoi même pas sax fekkee mën nañ fexe tout di jënti ay partenariats yoo xam ne boo xam day nekk Europe wàcc fii nga xam ne booy dinañ mën di def ay tests pour mën a dem dans les grands clubs parce que l'objectif c'est ça parce que
ku jàppale booy yi mais réew mi nga jàppale donc nag il faut que ñu mën a investir ci sport ñaareel bossi li nga xam ne moom mooy stade Kër Massar dafa war a am stade départemental peut-être par l'intercommunalité peut-être xam naa loolu laay wax sama maire di ko ne intercommunalité am na même bu fekkee moom zone am amul peut-être espace boo xam ne peut-être mën na fi des stade mais na collaborer ak yeneen maires yi ñu xool exactement fa la ñuy mën a amee stade boo xamante ne stade départemental la am parce que c'est des projets da nga koy murmurer da nga koy bind après su ko defee là après ñu soog koo mën a doxal mais il faut que j'appelle aux autorités de venir au sport ñu mën a dimbali ñi nga xam ne ñoom ñooy def sport voilà di nuyu di profiter comme sport lañ doon wax di profiter nuyu sama ASC mi ASC Médinatoul Mounawara di leen nuyu ASC bu mag bi mooy les brésiliens du genre voilà c'est ça. D'accord donc di nuyu également waa Médinatoul vraiment samay nit ñoo fa ne ay borom baax dëgg ñoo fa nekk ASC Médinatoul di nuyu ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi yëngu également si wàllu nawetaan muy waa zone di wax ne club yi aussi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jaajëfal ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi woon di ñu seetaan si li nga xam ne mooy sama gis-gis tey ñu amoon mbégte dara ki nga xam ne mooy Paul Bass Mendy donc nekk na jeune bi nekk fii nga xam ne mooy AFP te gis nañ vraiment rëccuwuñu liñ ko dalalee parce que ñëpp seetaan nañ ko te xam nañ ne xam-xam génn na fi et puis il maîtrise bien li nga xam ne mooy sujet yi nga xam ne ñu ngi ko doon waxtaanee di wax ne rek aussi yoon bi nga xam ne moom ngeen nekk en tant que jeune yàlla na si yàlla jàpp donc def li nga xam ne moo gën si yéen Kër Massar soxla na li ni mel si xel mu seetlu aussi surtout en tant que jeune baax na ci teel a responsable baax na ci surtout ci wàllu politique au niveau de Kër Massar donc di jaajëfal également ñi ñu doon seetaan di leen wax dañ leen di jox dig daje ci beneen bërëb ak beneen invité incha allah